nañu xam ne fu daayira Maam Jaara mën a nekk ci kaw suuf dañu xam ne amel nañ ko cant gu rëy waaw te noo ngi koy sante sunu borom di ko sante sëriñ bi waaw loolu moom fu daayira Maam Jaara nekk ci kaw suuf rek loolu na xam ne noo ngi koy cant goo xam ne amul genn cant goo xam ne mën na koo jikk fete kaw waaw di leen ñaanal itam yàlla gas ñoom ñëpp suñu borom gën leen a gas nag tawfeex sëriñ Tuubaa seen lépp di gën di yomb waxtu wu nekk seen lépp di gën di yéwén waxtu wu nekk seen lépp di gën di dolli ko barke waxtu wu nekk loolu rek lañ leen ñaanal loolu koy ñoom jógee ñoom lañu jàkkaarloo. kon loolu sëñ Sax na wax na dëgg ndax alhamdulilah moom it moo am tawfiq ci ñu ubbil ko liggéey Maam Jaara waaw ubbil ko liggéey Maam Jaara weesu boole koog mboolem daayira yi ñi nga xam ne ñoo jóg ngir liggéeyal Maam Jaara loolu alhamdulilah rabbil alamin sëñ Isaaxa amul woon jot bi mu ñëwee ba tàmbali liggéey bi itam yàlla defal na ko ci ndam ndax ku ne xam ne parrainage waaw lu mu indi ci daara ji waaw waxuma la sax li mu fi indi rek waaye lam bàyyi ci xol yi ak yitte jëm yem ca def loolu alhamdulilah rabbil alamin loolu rek yor na daara ji waaw loolu rek bu ñu leen bàyyi woon itam ñoom dinañ mën a yor daara ji waaye daara ji day teraangay sëriñ bi joo xam ne daa war a daj kapp kaw suuf war a daj kapp ndeyjoor ak càmmoñ wala daj kapp soo penku soowu waaw loolu kon amul yi mooy waaw kon nag nañ sant yàlla boog te ne ci rek nañ ci def suñu lépp sax ci dàkk waaw waaye ci denn waaw di gën a am xel mu dal di gën a am seddu xol di gën a am di gën a yëg texeeg tey ak texeeg ëllëg waaw loolu lépp ci yaan gi la mën nu ko lañ ci yéene mën nu ko wax suñu làmmiñ waaye nu tàmbalee ko loolu nu feeñale ko loolu rek jërë ngeen jëf